La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya imamillahi almahdi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yu tedd yi, noo ngi leen di nuyooti di leen ziyaarati di ñaan ci yàlla suñu nuyoo bi ak suñu ziyaar yàlla na leen fekk ci jàmm ak sutura ak i xéewal. amiin yaa rabbi. di feddaliwaat sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci xalifa bi Seydina Baye Abdullah di ñaan yàlla na fi yàgg taam wér, yàlla defal ko ahlu bayti bi yëpp ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waaye defal ko mboolem kilifa diine yi, waaye defal ko jullit yëpp, waaye defal ko adduna bi yëpp. mbokk yu tedd yi, xam ngeen ni ci sunu waxtaan yi weesu dañu ubbee woon ci nattu, wax leen ne nattu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama, waaye waxoon nañ leen ni sunu borom bu wàccee balaam mbugal la ca ña ko weddi, waaye xéewal la ca ña gëm. nattu boobu nag ba ñu ca waxee la ñu cay wax ci tënk, dañu wax ne ki yàlla yónni woon ci ñun naka la doon dundee natt yooyu. dégg ngeen fi mu jaar ak nattoom yooyu ba woote bi taxaw tey. léegi nag tey jii li ma leen indil mooy lan lañu war a mën a jàng ci leçon yi nga xam ni moo weesu, muy nattu ya ak sang bu tedd bi naka la ko doon dundi. mbokk yi, li ñu war a jëkk a xam mooy inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. yërmande yàlla jege ne képp koo xamante ni yaa ngi rafetal jëm ci yàlla. waaye ngeen xam ni moom sunu boroom moo wax ni ci hadisul qudsi ne inna rahmati ghalabat ghadabi. nee na man sama yërmande moo not sama mer. kon nag mbokk, lu sa nattu tar ak dund goo mën a dund, na nga xam ni yërmande yàlla moo la muur ci sag njàlbeen ak ci sag mucc. bàyyi leen xel waxu yàlla ji mu wax ne fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allah fihi xayran kathira. bari waana loo xamante ni yow nit yaa ngi koy bañ, fekk yàlla dëxëñ ñi ci yi woo xam ne buñ la ko wanoon da ngay bég ca natt boobu nga xamante ni moom la teg. kon mbokk yi tedd yi, sunu boroom yërmandeem dafa yaatu. andiw nu ci àdduna rek ngir mbugal nu, déedéet. lu mu def ci ab jullit rek nañu gëm ni loolu mooy li gën, ndax yàlla kat ci yërmandeem dafa ko tas ba ku gëm ak ku gëmul yaa ngi xéewlu ci yërmandeem joojale. su ngeen jàngee sax suuratu Rahmaan di ngeen gën a mën a xam li may wax, ndax ar-Rahmaan allama al-Qur'aan xalaqa al-insaan allamahu al-bayaan ash-shams wal-qamar bi husbaan wan-najmu wash-shajar yasjudaan was-samaa rafa'ahaa wa wada'a al-miizaan allaa tatghaw fi al-miizaan wa aqimu al-wazna bil-qist wa laa tukhsiru al-miizaan wal-arda wada'ahaa lil-anaam fiihaa faakiha wan-nakhlu zaatu al-akmaam wal-habbu dhu al-'asfi war-rayhaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan xalaqa al-insaan min salsaalin kal-faxaar wa xalaqa al-jaanna min maarij min naar fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. gis nga day wéy di wéy, waaye fu mu àgg rek ma nga naan yow nit ak jinni lu tax ngeen di weddi samay xéewal. te gis ngeen ni jant bi, weer wi, géej yi,
ngelaw yi léppi xéewal ci àdduna son borom ay mbindeefam la ko terale wala qad karramna bani aadama la wax wa hamalnahum fi lbarri walbahr wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila kon nag ñu gis ne lu yàlla bind doomu aadama moo ko ci gënal waaye ci biir doomu aadama yëpp ña gëm di jëfe ndigalal yàlla ñooñu ñoo gënal yàlla kon mbokk yu tedd yi sama borom dafa bind ay jaamam am ñoo xam ni dafa leen forcer ci seen ak jaamu yàlla mënuñoo mooy yàlla muy malaaka yi am ñoo xamante ni bànneex la ñu am amuñu xel muy njaalee ak njanaaw yi waaye am ci koo xamante ni muy doomu aadama sama borom daf ko jox xel jox ko bànneex bu jëfandikoo xelam moomu ci li neex yàlla mën naa dem baraw malaaka yi waaye su jëfandikuwul xelam ci li neex yàlla day dem ba gën a suufee bàyyi ma yi kon mbokk yu tedd yi li ñu war a tënk li ñu war a jàpp fii mooy yàlla binduñu ngir toroxal nu daf nu bind ngir teral nu kon ñun itam sunu dee ay gor war nañu mën a évaluer li nu yàlla defal wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha yéen xam ngeen ni teraanga ji bi ñu yàlla defal bu ñu ko doon wàññe kenn du dem ku mënul wàññe pepp suuf yi mënoo wàññe teraanga yi la yàlla defal moo tax xoolal jëlal sa lépp nga jël rek xéewalu bët nga tekk ci balance par rapport yow say jëf da ngay xam ne sunu borom daf nu teral gis nga li ba maam Mali Mbay mu nga naan ku yàlla may nga di lekkaa dundaa ko nokki nga war kaa di jaamu ndax su ko neexee mu rey la kenn mënu koo faj mu ni waaye na ngeen gërëm ki ñu sàkkoon kon mbokk yi ñun li nu war mooy ñu gërëm yàlla te sant ko li nu war nañu xam ni yàlla yërmandeem moo jiitu meram kon mbas mi wàcc ci sunu kaw yàlla jublu ci mukk ngir alak nu déedéet duma dañ mukk nag di baamu la ma leen waxoon ne sunu borom bu wàccee mbugal ci jamono muy balaa nañu bàyyi xel ni ña weddi yàlla ñoo ko moom ñu doon mbëru ña doon bàkku defe ne mën nañu ñoo moom balaa booba waaye jullit ñii ñoom ci seen jëmmi bopp dama ne xéewal la ci ñoom nañu bàyyi xel ci loolu moo tax sunu borom daal moom rekk mooy buur te mooy borom yërmande seetoo alquran lu muy ubbee rek ma nga naan bismillahi rahmani rahim di feeñal yërmande waaye ba mu des baraa minallah gis ngeen loola déclaration la moo tax dugalu ci yërmande kon nañu xam ne ñun suñu lépp yërmande la moo tax waykat ba dal di yootu xalimaam ne mooy rahmaanu moo di rahim daj na kuy mbindeef ci këram nga gëma nga ñàkk ko gëm rabbana yërmande ma jiitu meram man dama baamu rek li yàlla waxal bopp ne inna rahmati ghalabat ghadabi man sama yërmande moo not sama mer moo tax ma ni mooy rahmaanu moo di rahim daj na kuy mbindeef ci këram nga gëma nga ñàkk ko gëm rabbana yërmande ma jiitu meram ya allahu rabbul anam nañ ko jaamu sàkku ci moom njëggalam te moytu tereem te xalaat dajeek yërmandeem ya allahu rabbul anam nañ ko jaamu sàkku ci moom njëggalam te moytu tereem rabbana te xalaat dajeek yërmandeem mbokk yi nanu tuub toroxlu ci moom bañ a beew du yella ci moom du kenn te kenn du moom rabbana mooy jabaaru moo di azim maa ngi leen di ñaan loolu nanu tuub toroxlu ci moom bañ a beew du yella ci moom
moom du kenn te kenn du moom rabbana mooy jabaaru moo di azim mani na nu jëf yaakaar yërmandeem te ragal ko ndax fa nu jëm ku ci rëy ba àgg ca moom rabbana fekk réccu wees na fa moom mbokk yi na nu jëf yaakaar yërmandeem te ragal ko ndax fa nu jëm ku ci rëy ba àgg ca moom rabbana fekk réccu wees na fa moom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana yërmande ma jiitu me la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah yërmande ma jiitu ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana yërmande ma jiitu meram rabbana la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah yërmande ma jiitu meram ya rabbana ya allah ya allah ya allah ya allah ya allah ya allah rabbana yërmande ma jiitu meram rabbana ya allah ya allah rabbana ya allah ya allah rabbana ya allah ya allah rabbana yërmande ma jiitu meram kon mbokk yu tedd yi dinañu mën a dégg ci waxtaan yi weesu ne yërmande yàlla moo jiitu meram kon nanu yaakaar yërmandeem rawatina nag ci waxtu wi ñu toll sunu borom yaa waxoon ni doonu mbugal fekk Moustapha ngi ci seen biir yow yaa waxoon ne fekk Moustapha mu ngi ci suñu biir doonu mbugal rabbana laa tu'aaxizna in nasiina wa axtaana yow yàlla yaa nu woo bul nu teg lu xol antanun te bul nu xoolit ci jëf yi matul suturaal nu sañ nañ la ko ñaan rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bi waafu anna waxfir lana warxamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin jàmm baa ngi raam di toroxlu jéggal ko yaa Gafaar jéggal ko jàmm baa ngi raam di toroxlu jéggal ko yaa Gafaar néew naa kattan te néew yi jëf jéggal ma man am ma kenn ku may ñaan lu dul ci yow Gafaar yàlla amuñu ko ñuy ñaan ku dul yow bul nu delloo suñu ñaan jéggal ma ñun ay tooñkat lañu suñu dund gépp dañuy tooñ waaye yow sa yërmande jiitu sa mer ay yàlla baal na bul nu delloo suñuy ñaan yàlla yàlla na nu suturaal mbokk yu tedd yi waxtu wi nu toll tar na waaye nanu delloo suñu bopp ci yàlla may baa mu war rek ne balaa bii yërmande la ci ñi gëm waaye war nañ ci jàng lu bari ndax ñu ngi nuy digal ne dee leen raxasu ci ndox ak saabu lan lañ ci jublu ngir bëgg rek ñu mucc ci benn soldaar boo xam ne dafa bokk ci soldaar yàlla yi lii rek moo tax ñu nuy raxasuloo ndox ak saabu waaw ñun naka la ñuy def ak
ndénkaane sunu soppe bi nga xam ni moom daf ñuy deewloo merum yàlla. naka la ñuy def ak moom nga xam ni ba mu wootee lan wax ni tanazzafu haahuna al-maa'u was-saabun tanazzafu haahuna al-maa'u was-saabun. sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi lay ni sangu leen set leen andil naa leen ndox mi ak saabu bi ba mu nuy wax loola booba lii xewul. naka la ñuy def ak loolu mbokk yi bàyyi lay mooy ndox mi mooy saabu bi ku ñëw ci moom mucc ku ko topp mucc kon ndox ak saabu bii jamono bu fu koy jëfandikoo na am fa sunu xel dem. dégg ngeen libaas ñoom wax la mu wax dafa ni ko am saabu am ndox tax nga naagoy ñi meñ taxoo dangay kum xelam des mbaa nga xës wuy woote ba ku am saabu am ndox tax nga naagoy ñi meñ taxoo dangay kum xelam des mbaa nga xës wuy woote ba lenn rek laa lay wax jamono booy jëfandikoo ndox mi ak saabu bi ngir jublu ci set ngir bëgg mucc ci feebar bii na sa xel dem ci sa jàngoroy biir. jamono booy raxasu rek ngir bëgg a set na sa xel dem ci tilim tilim yi nga xamante ni mu ngi ci sa xol bi ak ñaawteef yi nekk ci sa xol bi te bokkul ci yow ndax njudduwaale woo ko. jamono booy raxasu rek na nga jiital raxas yële waaye may dénk kilifa yi yéen a ngi xër kër goo jub ñu ngi fa teg bool ak saabu ngay xirtal sa njaboot nan leen raxasu leen bàyyil xel ne jiitalal ci ñoom nañuy jàpp ndax ragal safaraw yàlla moo gën ragal corona. kon mbokk yi nañu delloo si sunuy xel ñoom ñu ngi ñuy digal li ñu war a jàng ci waxtaan wi ñu ngi ñuy digal ne nañu sol ay masque ndax mën a mucc ci feebar bi. loolu war na am fu munu yóbbu ndax boo génnee ku nekk takk na masque kon loo ciy dégg moo di ni sang bu tedd ba dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam dee leen wax aw yiw wala ngeen noppi ndax takk masque mooy tëj sa gémmiñ. ma jàpp ni ci jamono bi ñu toll bu jëw daan amit jëw bareetul ndax ki takk maskam amaan na sax la muy wax du leer kon loolu la mun war a yóbbu lañ ca war a jàng mooy ku daan wax ju ñàkk a njariñ mooy tëjal sa gémmiñ bu njariñ jotee nga wax ko bu jeexee nga noppi. loolu la nu sang bi dénkoon te moytu nag wax lu dul dëgg moytu di jëw moytu di rambaaj takku masque bi loolu lañ ci war a jàng. moo tax libaas ñang ni bu leen jëw bu leen fen bu leen bokk ci rambaaj li bàyyi laay di digle ngoogu looloo di jàllu baa bu ñu dégloo bàyyi lay rek mucc. moo tax lii la ñu war a jàng ci li ma waxtaane mu nga naan bu leen jëw bu leen fen bu leen bokk ci rambaaj li bàyyi laay di digle ngoogu looloo di jàllu ba ci yàgg mu ni di leen seede seen mbokkum jullit billaahi wax ju tey ju baax li bàyyi laay di digle ngoogu looloo di jàllu mu nga naan di leen jàpp tey sellal di laay fa jàkka ja mag ak ndaw jigéen ak góor la yembal fa ballu ba
siraat géej gu rëy gi duus te day xiiru noonam yaa ñu ngi gëm Limaamu Laay ma xam yoonu jàllu baay mu nga naan jullit yéen ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ku ci weesuul buntam ba booy fëgg muy ubbee ca la tege ne ko am saabu am ndox tax nga naaguy ñi meñ taxoo dangay kum xelam des mbaa nga xës wuy woote baa mbokk yu tedd yi ala kulli xaalin sunu borom nee na inna ma'al usri yusra bu jafe-jafe ñëwee ak jàpp ndal moo ca tool guddi lu mu lëndëm lëndëm fajar moo ca topp kon nanu jàpp ni sunu boroom ci yërmandeem ak kattanam mbas mii ñun day am nañu njort lu rafet ne sunu boroom dinañu ko teggil ci yërmandeem ndax def ko ngir mbugal nu ci dafa ko def ngir yërëm nu waa kon mbokk yi bu yàlla teggee nattoom bi bu ko teggi nan lañu war a taxawee ala kulli xaalin dina ko teggi waaye teggeem googu yàlla na nu fi fekk mbooleem ku may déglu yàlla buy teggi mbasam mi yàlla nañu ko fekke ba koy nettali waaye nag bu ko teggee ñun nan lañu war a dunde ndax dañuy fetteerlu bañ a topp yàlla ku toppul woon yàlla ay waay toppal yàlla ku doon topp yàlla yokkal sa topp ku toppul woon yàlla toppal yàlla mbokk yi ndax bu yàlla teggee nattu bi ndax dañuy dundu bàyyi ma boo xamante ni dañ ko boyal rek du am kilifa maa ngi leen di dénk nañu dellu saat suñu bopp jéem a am kilifa rawatina kàddu yi maa ngi ciy insister di ko dénk ndaw ñi ndax jamono bi ñu toll xam-xam bi bari na ci ndaw ñi jamono bi ñu toll fit yi rëy na ci ndaw ñi waaye seen cat mooy ñàkk kilifa kon maa ngi leen di dénk sama bopp bu yàlla teggee mbas mi ñun ñëpp nañu am kilifa te gis ngeen kër gu amul kilifa anarchie ci la jëm mooy ci tas la jëm réew mu amul kilifa it ci yàqu la jëm ala kulli xaalin nit day am kilifa kon nag maa ngi leen di dénk sama bopp ñun ñëpp nañu am kilifa kii yilif ñëpp nag nga xam ni kenn du ko rëcc mooy sunu borom moonu moom waaye moom moo santaane ni nañu am kilifa nit day am kilifa mbokk mi ginnaaw natt bi bu ko sunu borom teggee ndax da nga war a topp sa bekken lu la neex nga def lu la neex nga wax fu la neex nga dem ay waay tënkal sa bopp ci topp yàlla te bu ko moy mbokk yi bu mbas mi demee ndax da ngay dund égoïsme yow sa bopp rek xamoon ndimbal gis ngeen ni tey jii nit ñëpp soxla nañu ndimbal ndax yow bu yëf yi jeexee doo ci jàng ne li la yàlla wërsëgal da nga ko war a bokk ak mbokk yi kon dellu si waat seen xel mbokk yu tedd yi àdduna ëppalante indiwuñu fi muy ëppalante alal ëppalante bi ñu fi am indi muy ëppalante aw yiw moom la sunu boroom wax ca alquran li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan tey jii nag ci axiru zaman gis nañ ni alhaakumu takaafiru hatta zurtumul maqaabira ñu ngi ëppalante gi dem na sax ba feeñ ci armeel ya boo fa duggee da ngay ràññee ki am ak ki ñàkk te yi yëpp dañ ko fi bàyyi lépp dañ ko fi bàyyi wa awrasnaaha qawman aqarin lu alal ji bari ñeneen ñoo koy jariñoo kon nag nanu góorgóorlu defaraat sunu bopp li nu yàlla wërsëgal ci xam-xam ñu delloo ko yàlla li nu yàlla wërsëgal ci alal ñu delloo ko yàlla li nu yàlla wërsëgal ci doole ñu delloo ko yàlla sunu lépp nañu góorgóorlu ba mu jur xéewal joo xamante ni bu ëllëgee bu nu sunu borom jëlee dañ ko fay fekk ayyuhal ixwa fillah
man mën maa tëj waxtaan wi te dénkuma leen juróom-benn yi. juróom-benn yi. ba ci jiitu mooy nit ku nekk am nga loo xam ni bëggoo ko xam yow rek yaa ko xam yaa sa borom te wóor na la ni soo ko génnee lu bari yàqu. maa ngi lay ñaan sa secret boobu denc ko yaa sa borom yéen ñaar rek na yem ci yéen loolu maa ngi la koy dénk ndax li tax ma wax lii réseaux sociaux yi dafa bari te wax yu ñaaw yi dafa bari as gor ñu ngi koy tuumaal ba yàq àddunaam kon maa ngi lay ñaan loo xam donte la sax dëgg la ay waay suturaalal kan ka xamal kon nag sa secret na yem ci yow yàq sa borom. ñaareel bi ma lay dénk mooy ñaar yi bu ko ragal ak lu mën a xew bul ragal ñaar yi ma lay bëgg a wax muy ban wërsëg bu ko ragal waaye it bul ragal dee ndax wërsëg xam na sa adresse yow bu jotee dina la fa fekk waaye yow xamoo adresse am te wërsëg yàlla moo ko yor moo ko jox ku ko neex kon nag bul ragal wërsëg doy lool li nga am maa ngi la koy dénk bi ci des bul ragal dee ndax ay yow may minal mawtu afiru yow ma laa yuqdar aw yow ma qadir yow ma laa yuqdar laa axdaruhu wa minal maqdur la yanjuul xadar ñaari bis yi ban laa ci war a moytu bis bi may dee ak bi ma dul dee ban laa ci moytu mu ne bis bi nga xam ni duma ko dee duma ko moytu ndax kenn mënu la wax ba ma dee waaye bis bi nga xam ni ci lay dee kenn mënu la wax ba duma dee kon mbokk yi bul ragal wërsëg bul ragal dee te xam ni nit du romb bisam. ñetteel bi ma lay dénk te itam sax la gunge li tax ma ni la bul ko ragal sunu borom dafa sàng sama wax ji ak waxam alladina qaala lahum annaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil ku am yàlla waloo ragal wërsëg waloo ragal dee ndax ruu ci loxo yàlla la ne waxtu wu ko soobee rek mu jël sa ruu waaye waxtu wu ko neexee mu jox la waxtu wu ko neexee it mu xañ la. ñetteel bi mbokk ma la koy dénk moo di ni na nga xër ci bi ngay dund ci àdduna ci sàkku sa ngërëmal ñaari wayjur ak lu mën a xew lu mu la mën a jaral rek na la ko jaral pour nga am ngërëmal ñaari wayjur muy sa baay ak sa yaay ndax sunu borom ne ni wa qadaa rabbuk allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma mu ni falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima ma nga ca Israa suñu borom a ngi ñaax doomu aadama nekk na nga teralal sa ñaari wayjur képp koo xam ni da nga ñàkk ñaari wayjur lenn rek nga leen desel muy ñaanal leen ak rëccu man wóor na ma ni ba dama koy jëkke sax ci sama bopp ne ñaan laa desel sama wayjur waaye rëccu naa lu bari waaw ndëgëm ñaan laa ko desel ak rëccu waa kii dund ak ñaari wayjuram wala muy dund ak kenn ci ñoom nu mu war a def nanu delloo si sunu xel gis ngeen wayjur dafa foor ci yàlla da ko fonk nañ ko warmal nañ ko teral buñ dee ay yéefar sax suñu borom nee na nañu rafetal suñu diggante ak ñoom kon njaboot gi maa ngi leen di ñaax kilifa jàmbur goo teral doyadal sa kilifa yàq nga ko wayjur yi ñoo jiitu ci lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi wayjur moo ci topp kon nag nañu bàyyi xel wayjur yi la yàlla wërsëgal nga tëb sa baay tëb sa yaay dem di ko jox koo xam ni du sa yaay du sa baay ngir sàkku ngërëmal sa yaay ak sa baay moo ëpp doole ngërëmal kooku ginnaaw yàlla ak yéen kon njaboot gi maa ngi leen di ñaax
ñu bàyyi xel ci loolu ndax dañu wax ni ñaari jirim moo am dafa am jirim bu mag ak jirim bu ndaw jirim bu ndaw mooy nga ñàkk say wayjur waaye jirim bu mag mooy nga dund ak say wayjur ba ñu génn àdduna te amoo seen gërëm kooku mooy jirim piir mbokk yu tedd yi maa ngi leen di dénk ci sama ñeenteelu ndénkaane bii ne bu jafe-jafe ñëwee bu tartar ñëwee comme mbas mii kuy tedd yi suñ borom wax na ci alquran ya ayyuha alladina amanu istainu bis sabri was sala inna allaha maa sabirin juróomeel bi ma lay ñaan mu doon ñaar yoo xam ni ay waay bu ko fàttaliku bul ko fàttaliku ak lu mën a xew rek fàtte ko bu ko fàttaliku ñaar yooyu Seydina mooy ihsaanuka linnaas mooy li nga defal nit ñi ci lu baax fàtte ka ndax soo ko dee fàttaliku rek ngistal lay jur waaye ak itam wa isaatul axirina ilayk ñoom it liñ la def ci lu ñaaw soo ko dee fàttaliku rek en la lay jëmee ak bëgg fayu kon nag na nga fàtte ñaar yi mooy la nga defal nit ñi ci lu baax ak ñoom liñ la def ci lu bon moo tax alxuraan ni wala tastawi alxasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim waaye wa maa yulaqaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaha illa zu xazin azim kon mbokk yu tedd yi juróom benneel bi muy bu mujj bi mooy ñaar yii ay waay bul ko fàtte bul ko fàtte de ak lu mën a xew bul ko fàtte xam nga ñaar yooyu mooy ban mooy bul fàtte yàlla subhanahu wa taala bul fàtte yàlla bul fàtte yàlla bul fàtte yàlla waaye bul fàtte alaxira ala kulli xaalin sunu kër gi mujj mooy alaxira te xoolal booba lal moo jar di nooyal ndax mu am leer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fardun samadun rabbana yaramal